salaamaaleykum waa Himma ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di nuyu sëñ Abdoulaye mi ci bunt bi waaw sëñ Malick ak yéen ñëpp la ñu ngi leen di sant di leen di jéggalu si xaw a raar gi daal waa lii ab massacre la boo xam ne Israël da ko amal tey si bande Gaza loolu buntu hôpital boobu la Tasfa Awda ay xale yu bari ak i jigéen yoo xam ne dee nañ si massacre boobu muy lu ñaaw lu yéeme loo xam ne Israël mi ngi ko continuer di ko def moment boo xam ne àdduna bépp ñu ngi seetaan nag li ma jaaxal mooy Israël lan moo tax teguñu ko benn sanction ci wàllum riyaadiya wala ci wàllum siyaasiya wala ci wàllum ixtisaad ak lu mu mën da doon waroon nañ ko mën a teg ay sanction comme Russie ni ñu ko tegee sanction Iran yi tegoon nañ ko fii sanction yañ ko tegoon nag mooy dañoo njortoon ne day liggéey ay bombe nucléaire moo taxoon ñu teg koy sanction njortu rek Russie mi teg nañ ko ay sanction lu jiitu geeram bi tegaat ko ay sanction après bi mu guerre ak Ukraine lan la Russie def wala Iran def lan la Israël def te Russie def te Israël deful lu ko raw waaw lu mu bon bon Russie bi nga xeexee ak Ukraine entre militaire ak militaire kenn xam ne sawaay bu bëggee bombarder fenn sax day jox consigne habitants yi dëkk foofu ne leen déplacer leen suba tel sàngam dama war a bombarder foofu waaye tey Israël ba guerre bi commencé ba tey mësta wax ci biir bande Gaza ne damay bombarder fii nangam damay bombarder nangam moom daal day def li muy def le te kenn nangu koo sanction te àdduna bi daal da ngay jaaxal da ngay waaru daal. aleykum waa Himma journal bi day wax ne irtifaan fi taxwilaat al ardaniyina al amilina fi xaariji xilaali awali 9 ashhur fi xami 2024 ak yëkkatiku ci ay transfert ay employé yoo xam ne ay ordan lañ ci biir biti ordan ci biir juróom 9 mois yi passé 2024 waaw dane transfert de employé ordan yi ci biti maanaam ci biti réew ma mi ngi yëkkatiku ci 3,2% ci biir 9 mois yi nga xamee ni ñoo njëkk ci atum 2024 xalaa asaasi sanawi yi ci englishman annuel bi li tasila ila naxwi 2,6 milliards dollars loolu nag àgg na ba ci 2,6 milliards dollars wax bayaanaatil bankul markasil ordan yi kem li nga xamee ne banque centralu ordan bi génn ko ordan tey dafa dugg ci triste boo xam ne day wàññiku jëm ci 4,4% ci fukki weer yi njëkk yi ci at mi ñu toll mooy amit 2024 ci englishman annuel bi ci lu tolloog 6,2 milliards dollars loolu nag day jeexantal ci dellu gu limub kii lay doon gisuma ko moom xam naa waaw ma am ñaari téléphone moom waaw comme daal day wax ne daal maanaam tristem dafa xaw a kii daal wàccaat xam naa guerre beeg yooyu moo ko waral daal. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu daal Al Himma maa leen siyaaraat baax alhamdulilah waaw vidéo boobu nag xam naa maa fi dugaloon démb te fekk yàlla def na indi wuñ doon ay leeral ndax léeg-léeg da ngay noté ba nag bëgg boo nekkee ci lu xat boo génnee waaye far jamono ji daa gaaw nu muy doxee lool waaye dafa am solo nag moo tax ma kii ko mooy waajo yu gis noonu nga xam ni ñoom yahood yi muñ dara muñ ko
bëri na ñu ci faat sax ñoo xam ni ay mag la ñu doon waaye lii xew amaa dem nëtër ci duñ ko mën def ndax nii kii nga gis nii mu tudd Saïf Orliix wala Saïf Orlis wala Saïf Xanuux noo ko woowee rek aw turam la waaye dem bañ faatoo ba tey journaux israéliens yi dañ ciy wax di commentaire ci moom ngir borom xam-xam bi mu doon ndax ab gëstukat la ab géologue la baaxisun géologie géologue nag mooy xam-xam yi nga xam ci wàllu suuf ak xam suuf ni mu tëddee la fa nekk ak naam def noonu waaw borom xam-xam mag a mag Israël ndax am na 71 ans waaw première enquête yi nag biñ ko amalee armée Israël bi mooy chef d'état-major brigade Golan nekk colonel Yoav Yaroum moom moo ko yebal foofee pour mu dem fa mën a leeral la fa am ndax foofa ci bande Gaza ci sowu ba ci su diggante moom ak Liban ruq boo foofu dafaa demoon dafa leeral di expliquer noonu ngi gis vidéo boobu di wane naan fii mooy lii nii naam di nii di fa wane jeexit yi nga xam moo am foofee ndax dafa am yoo xam ne yi fa yàq bëri na alxilaa al asariya boobu mooy lu mel ne kii sato ancien sato yi nekk foofu yooyu yëpp da koy leeralaale ngir gëstu si di bi nekk naam dafa nekk mu bëgg koo leeral daal waaye son boobu nag ñoom Israël da koy yàq defal lañ fa def ba yaakaar ne seen boobu moom aménagé nañ ko mu set kenn nikkatu fa benn menace amatu fa ndekete ñoom dañoo juum nag ci loolu waaw yaakaar nañ ne laabal nañ ko mu set fekk seen son boobu moo nga tax ci bépp son tax gi mooy ñaari élément ci Hizbullah ñaan foofee di fa làqatu fa di xaar rek ñaari élément xam nga am na ay jamono daaw ci weer yooyu Hamas faatoon nañ fi lu toll ñaar soldat fenn ci barab ci benn immeuble boo xam ne ko miine waaye nag yaa ngi dégg ñu ne ñoo fa nekk am nañ fi ay fan di xaar am ñaari soldat yu fa mos dugg sa waaye ñoom dañoo làqatu rek bàyyi ndax soxlawuñ ne dañoo bëgg ba ñu mbooloo mu ñëwee ba lañ def li ñu def moom mi tamit gis nga ko daa nekkoon di audio ba ci yàgg muy woote moo tax mu daggoon xam naa ne ma ko yemale foofu rek ndax audio bi li ma bëggoon wax léegi kiiwut waaye day wane waajooji rek ngeen xam mi ci colon yi la ci Hofra fi la dëkk waa Hizbullah faat ko muy faat goo xam ne nag Israël moom seen ñi ngi koy tiitale tey jii bu bëree bëri waaw ndax moom day borom xam-xam bu mag gis nga ko noonu fi ni vidéo bii may dugal nii ci kawam photo boobu fi nekk moom la bëri na ay yuñ ci wax ci moom sax yu bëri ngir lim nekk rek moom waa ji waaw barab boobu nag ñoom bañ fay dugal ñu yaakaar na foofu seet na wicc ndeke foofu moo gën a tax ndax Hizbullah ñaari élément fa yoo xam ni laqatu foofu di leen xaar bi ñëwee lañ soqee soo seen kaw faat fa ay ab capitaine nag ay yeneen soldat yu àndoon na waaju ji waaw nga xam ne foofu muy leeral noonu di leeral ay alxilaa alxadima mooy seto yàgg yooyu wala alxilaa al asariya yooyu yëpp waaw ñu faat leen nag ak ambassade bu nekkoon foofee waaw mu doon liggéey bu am solo ndax waa Hizbullah ak Hamas bu ñu def loolu barab yooyu mel noonu dañu fa yóbbaale seen ndox ak seen lépp yàgg fa ak seen saak dafa leen fi def di xaar nag loolu doon lu am solo. salaamaaleykum wa rahmatullah. Lancé mandat d'arrêt international contre Benyamin Netanyahu mu jiite Israël. lii day waa Cour pénal international dañ koy def rek pour wane seenu dund ak gëmloo àdduna bi na ñoom yoon lañ fi nekkal waaye ko xam seen démb ak seen doxalin da nga xam ne lii ay tappale kese la. Benyamin Netanyahu def na lu gën a ñaaw lii gën ko jéggi dayoo te mujjul fenn. waa Cour pénal international su fekkoon ne ñoom dëgg dong lañ fi nekkal kon na gën ni Nicolas Sarkozy ma fi jiite woon France war na ko fekk ca bàmmeel ya wala mu fekk ko ca kaso ya kooku palaasam du biti lim def ci àdduna bi président yi fi dund jamono bi kenn dafa ko fi lu ko gën a ñaaw ndax moom moo songu réewum Libi faatal leen seen président njëkk ñuy songu réewum Libi it woowoon na xeexkat yi nekk ca frontière diggante Mali ak Algérie ñu ñëw jàppale si leen ci ñu mën a daaneel Xadaafi bañ leen jàppalee bañ daaneel ko ba noppi comme ñoom ay xeexkat lañ seeni ngànnaay mënuñ koo wéer ndax ci lañu dund ñu daal di génn Libi dem dugg ci ñetti réew yi Mali Niger ak Burkina Faso loola waral ñetti réew yooyu ba fi mu ne nii terrorisme sonal leen lool jafe-jafe yi nekk yëpp ci ñàkk sécurité élément déclencheur bi mooy Nicolas Sarkozy ndax toj gim toj Libi ci la tojaalee
mboolem réew yi mu dendal yépp te seen sécurité taxu ko woon a dëgër lool lu ko yëngal yomb lool. bu fekkoon li France defu ko kon ñoom ñëpp jàmm la ñuy nekk danañ mën a tal leneen jafe-jafe yi politique yi ñu nekk ak sécurité naga ni kon duñ ci nekk. seen coup d'état yu dul jeex yii lépp France leen ko yóbbee ci njiitul Nicolas Sarkozy. bu fekkoon ne waa Cour pénale internationale dëgg lañ fi nekkal George Bush mu jiite woon Amérique naga ni moom itam ma nga ca bàmmeele baa mu nekk ca kaso ya balaasam du biti. waaw moo taal Irak taal Afghanistan te amu ci ndigalul Nations Unies mi ñu wax ne moo tënk réew yi àdduna bi yëpp. amul kenn ko sañ a taalub gertaru da nga fa demander autorisation. waaw bañ ko bëggee def jaare nañ Nations Unies demander intervention militaire yooyu jamono ku fi anam la fa fekk ci tuuma yañ gàll ñaari réew yooyu. ñu jaral leen wut benn mission boo xam ne ay inspecteur lañ yónni leen Irak ñu inspecté dëkk ba yëpp ngir xool arme destruction massive yi leen Bush tuumal dëgg la am déet. bañ dellu seeg seen rapport lañ saxal mooy loolu dara amu ci. fa ñuy liggéeyee ngànnaay ak fañ koy denc ak fépp ci yam gis ñu fa yenn ngànnaay daal yoo xam ne menacé na jàmmi kenn rawatina menacé jàmmi àdduna bi yëpp loolu du lu am. waaye comme américains yi moom dañuy réew moo xam ne kenn mënulu leen dara doole àdduna bi it nekk ci seen loxo. Nations Unies ñoo ko jiite lu leen fa neex mooy am lu leen fa neexul du am. ñu daat koy def ci xëtt ndigal song Irak par la force song Afghanistan par la force rey fa bakkan yu dul jeex yóbbe leen ñàkkum sécurité boo xam ne ba fi mu ne nii li Mali Burkina Faso di dund ci ñàkk sécurité réew yooyu itam daanaka ci lañ nekk te jenn jëmma leen ko yóbbee muy George Bush. kon àdduna bi moom ci kumba am ndey ak kumba amul ndey gu mat sëkk ci lay dox. boo amee doole am alal loo def jig na la. ndax bu doon looloo Vladimir Poutine waa Cour pénale internationale lancé nañ mandat d'arrêt international contre ko fan la mujj ba fi mu ne nii fu mu bëgg a dem dafay dem lu mu bëgg a def ko. buy tukki sax li gën a bari avion présidentiel bi ay avion de guerre yu bari koy seq yenn yi dañ koy jiitu yenn yi làngeek moom mu yónni sécurité bu mat sëkk ñu jiitu ko fa mu jëm lépp rek ngir bàyyi xel ne am nañu nekk ci ay tànkam. loolu lépp dafay wane rek ne àdduna bi moom àdduna ko am doole la dal. mu amee xaalis ami ngànnaay moom loo bëgg rek dana mën a nekk. àdduna bi daal fii ñu toll nekkul ci benn sécurité. yàlla buñ doon génération bi nga xam ne ñooy njëkk a gis fuñ doore ay armes nucléaires ci àdduna bi comme ni ki nga xam ne 1945 6 août 1945 génération bu doon dund ñoom ñoo njëkk a jàkkaarloog fuñ doore ay bombe atomique nga xam ne dañ ko daan dégg rek mu def fa jeexit ju jéggi dayoo jam def ca réewum Japon ba fi mu ne nii fañ ko dóoroon jeexit jàng fa bay fa ba dëkk fa la ko jege sax doonut lu yomb ndax seetlu woon nañ ne ña ko daan dëkk ay jamono dañ daan judduwaale malformation juddu seen xar kanam yi wala seen jëmm yi bindoo noo xam ne daañu xam ne doomu aadama baaxu wut a mel nii te diggante bi loolu di am ak fañ dóore woon bomb ba ay at yu sore la te teewul jeexit jooju des fa ba léegi. li tax ma wax loolu nag Poutine daa waxoon ne mayul Ukraine mu jëfandikoo ngànnaay yu diis yi ko waa OTAN jox wala réewum Amérique rawatina missile longue portée yi. daa waxoon ne loolu moom fu mu amee ñu dóor ko mu dugg ci biir territoire am rawatina dugg fa gën a xóot ci moom su boobaa dafay jàpp ne waa OTAN ak seen njiit di Amérique ñoom ñoo koy song léegi waaye nekkatul na Ukraine lay jàkkaar lool. moo tax arme yooyu bi ko américains occidentaux yi joxe waa Ukraine dañ ko waxoon ne ko bul ko dóor mu dugg ca biir Russie yamale ko fi front yi nekk sa biir réew. am nga droit défendre sa territoire am nga droit delloo si suuf yi ñu la jëlal kon jëfandikool ngànnaay yi ci biir sa réew mooy fi xeex bi amee waaye mayuñ ko woon autorisation mu dóor ko mu dugg biir Russie. loolu nag bërki démb waa Ukraine dañ ko def dañoo jël missile longue portée boobu dóor ko mu dugg ci biir Russie. moo tax li Vladimir Poutine mujj a def mënees na ko jàppe lay taayul ku bëgg a dóor bombe nucléaire ndax bi loolu amee rek lu toll ci 24 ci ay bateau de guerre la yebal ñu sës biir Ukraine ak ay avion de guerre yoo xam ne depuis xeex bi tàmbale ba nëgg ni génnewu ko woon mu génne ko ba noppi missile bi nga xam ne intercontinental la
mu dóor ko mu dugg biir Ukraine te missile intercontinental bi mu dóor mook bombe nucléaire am na bombe nucléaire yu mu yamal ay vitesse am na yu mu bokkal ay vitesse am na yu mu tollool poids xam différence bi leen dong la mooy matière bi lañ bokkalewu maanaam bombe bi mu dóor mu dugg biir Ukraine amul ay tête nucléaire loolu képp différence bi waaye vitesse beeg poids beeg lépp ñoo ko bokkale rax ci doole missile bi intercontinental la loo mën a dóore ci continent la mu dem ci beneen xam nga loolu soo ko mënee dóor réew moo jël loolu rax ci dolli nga génne ngànnaay ak effectif boo xam ne bi guerre bi tàmbale ba léegi mësuñ koo gis génne ay navire de guerre yoo xam ne missile ya ca nekk it mësoo ko génne loolu dalulum xel te Poutine moom ko xam bariwut lu muy wax dara te doonul dëgg ci moom maanaam nappeek xuppe tax mu di ko wax ndax ba avant muy song Ukraine itam nii la demee woon xëyoon na génne téeméeri junni soldat jal ko ca frontière am digganteem ak Ukraine teg fa ngànnaay yu diis ñu naan dana song ak du song ak day sóob ak sóobu daa xëy daal di décréter opération militaire xeex bi tàmbale réew yi jege Ukraine yëpp te nekk ay alliés fu mu fa mën a yóbbu ay ngànnaay nucléaire yóbbu na ko fa surtout seen ngànnaay yi nga xam ne ay tête nucléaire la ñu bari daal jàpp nañ ne lii mu jot a def diggante bërki démb jàpp démb dafay wane ne am na lu muy waaj benn mu bëgg a sóobu ci xeex bi benn yoon jeexal ko digganteem ak Ukraine wala muy nekk ci wàccaayu jàmmaarloog OTAN ngir jàpp ne li muy waaj a def su ko defee jàkkaarloo ñoom directement dootu mën a ñàkk. En tout cas adduna bi moom nekkul ci benn sécurité le fait que am na ay réew yu fi am ay bombe nucléaire rek loolu rek du lu jaadu ñu araamal ko ca ñee daganal ko ca ñee maanaam ñi ñoo ko sañ a am ñi sañuñ ko am du ma dañ ci di ko wax la fi président Obama waxoon loolu mooy dëgg nucléaire bi nekkul sécurité ci àdduna bi loolu la waxoon li jaadu mooy ñu fexe ba créer beneen monde sans nucléaire ñu juboo ñun ñëpp ci ngànnaay nucléaire yi ñu am ñu tàqali ko moom loolu mooy sécurité wu ñun ñi ko am di sécurité wu réew yi àdduna bi yëpp waaye ba fi mu ne nii wax jooju fee lañ ko teg waaw ñi ko am ñu ngi ci gën a dëgëral seen bopp ñi ko amutoon sax ñu ngi koy jéem a wut jàpp ne am ko mooy sa jàmm mooy tax kenn du la yàpp kenn du la këll-këllee ginnaaw mbir yi moom léegi daanaka man sa morom duma la ku yàbbu yor luy tax kenn du la mën a duma wala ku la bëgg a duma te man laa duma yi dana ca sonn ay moom du yam ci bopp borom waaw yàlla def jàmm ci diggante ñaari réew yooyu muy Ukraine ak Russie yàlla def ci jàmm waaye loolu ñu sumb mu ta jaax mën naa àggi fu ne de ndax ñaar ñi jàkkaarloo ku nekk ñoom rek am nga ginnaaw Ukraine am na ginnaaw waa OTAN Amérique ñoo nekk ci gannaawam Russie am na gannaaw muy Iran muy Corée du Nord muy Chine ñoom ñëpp ay alliés lañ ak ñeneen nga xam ne li tax ñu bàyyee ko muy xeex rek mooy jàpp ne mën nay xeexal boppam ba léegi waaye am na fu muy àgg it ñoom ñëpp dañ ciy dugg rek te la preuve mooy Corée du Nord dugg na ci ñi ngi wax ne am na sax ay soldaaram yoo xam ne ñu ngi dem ci front yi di jàppale Russie ay ngànnaayam mi ngi dem Iran ay ngànnaayam mi ngi dem di jàppale Russie kon loolu moom li ci gën rek mooy wéer ngànnaay yi waxtaan jàmm dellu si seen diggante ndax bu gënee continuer kenn du ci gañe menace la boo xam ne du yam sax fa muy amee ak ñaar ñi ko seq waaye mën naa yaatu ba ñu ci seen yoon nekkul dugg ca ndax aw ay moom xamal kañ lay tàmbalee ak noo koy tàmbalee rek waaye doo xam fu muy yam. salaamaaleykum wa rahmatullah. gis nga siin mi ngi noonu kenn ëpp koy bor ci àdduna bi waaw nee na siin mi ngi jànkonteeg augmentation bu mag ci ay bor mooy ay fiscal baada tafratini ginnaaw benn motivation bu infrastructure mooy bu neet taxtiyat bi nga xam ne day continuer maanaam ay liggéey yoo xam ne ñu ngi ko fay amal yoo xam ne dana diire ay fukki at loolu nag day yokkal sawaay nee na ay bor wa tadur nisbatu diyoonil am xawla 120%. nee na loolu nag dana waral tolluwaayu bor yi comme 120% si at mu nekk si résultat local yu global yi nga xam ne ñoo nekk sa réew ma nee na loolu nag dana jéggi si nisbata xajisil maal mooy régime budgétaire bi loolu dana dépassé régime budgétaire bi si 10%.
dëppook li nga xamee ne yenn ci mesures yi danañ ko jël. mooy laaj ne moom journal bi ndax Pakin maanaam day jànkonteeg ay crise maanaam fiscal mooy ay bor xaqiqatan ci réellement daal. waaw gis nga àdduna bi mi ngi noonu lii siin am doole dafa bëri bor daal yu kenn xamut mooy àdduna bi moom ñëpp am yi ay bor waaw donte nag am na doole moom mooy loolu. salaamaaleykum waa Himma lii Anas Sarif moo ko publié waajil mooy correspondant Al Jazeera bi nekk bande de Gaza. mu ne tribunal cour pénal international muy maxkamatul jinayati dawliya tasduru mi ngi exporté wala délivré wala publier boo si wax baax na muzakirati ixtixaal yi ñaari mandat d'arrêt bi xaqi nit Benyamin Netanyahu wa Yoav Galan ñaari xaj yi nee na mi ngi délivré benn ñaari mandat d'arrêt pour ñoom. yi de du ngeen leen mas a jàpp yéen daal wax leen ngeen man du ngeen jëpp sanction kay moo gën a garaaw sanction ay sanctionné moo gën a garaaw loolu kay def leen ko moo ëpp solo génn leen ci football génn leen ci économie yëpp ba pare munition yiñ leen di jox ñu arrêté ko loolu moo gën yi ngeen di def naan ay lancé ay mandat d'arrêt waaye xam waaye jaar leen fële ñoom ay salaamaaleykum waa Himma sharikatu mamlokatu mooy société appartenant bi li Elon Musk ñeel Elon Musk tastahiddu mi ngi préparé wu li ziraiyati awali sarixatin ngir imposé wala jëmbat benn piis boo xam ne si kii lay doon si guur fi Canada maanaam piis yoo xam ne dañ koy def si kii daal dañ koy def si yuuru doomu aadama. hôpitalu Toronto bu occidental bi mi ngi xëy di première site bi nga xam première site si extérieur wilayatul mutahida ngir essayer appareil bi ñaan Neuralink bi nga xam ne moo bootu si Elon Musk ginnaaw amul société bi nag si ay taxawaayu si dëpp si accordu autorité sanitaire bi Canada nee na réseau Canada boobu dana nekk première site bi nga xamee ne foofu la lay amee moom fa la ñuy njëkk a essayé maanaam def ab piis si yuuru doomu aadama si cerveau daal si cerveau doomu aadama mooy dimaax yi. ma ñëwaat tuuti ci kaa bi ngeen jéggal ma gis ngeen lii man personnellement jàpp naa ne Assimi Goïta teel naa joxe nguur gi waaw yéen ñii di xaas di ñaxtu Assimi Goïta li mu prolongé mandat man yàgg naa di rêver Assimi Goïta toog à vie ndax moom rek la situation Mali jaral def 2 coups d'état moom rek la situation Mali jaral mu sacrifier bakkanam yéen ñëpp xam ngeen ko ni Assimi Goïta bakkanam ci côte gerte la nekk bu folleekoo bu fekkente ne folleekoo na te ab citoyen patriote jiitewut yéen a gën a xam ne ko noonu Assimi Goïta du fanaan
tëj mooy gën a tëj à vie prison à vie mooy gën a mooy li gën a yomb ci li koy xaar bu fekkente ni ab citoyen démocrate toogut pour situation citoyen patriote toogut waaw boo leen seetloo Assimi Goïta moom def d'accordoon ko ñu def élection waaye boo leen gisee mu dem ba si yàgg mu deltu ci gannaaw du jomb li muy jot ci ay renseignement wala leneen loo xamante ni ñun suñu xel àggu ca wala mënuñu see jot mun na koo waral ñun ñii Afrique mënuñoo contrôler suñu élection bu ñu am élection yu transparence élection yu jub chaque jour même Sénégal même beneen réew chaque jour bu ñu defee élection pion tubaab yi rek mooy toog loolu yéen a ko gën a xam Sénégal depuis indépendance ba léegi ñu ngi doog def élection yoo xamante ni ko nañ cee am yaakaar boo li ñi ni ñu wax ak yéen leeragut ndax ñi fi nekk ay pion occidentaux yi lañ wala ay patriote lañ ndax li ñu diggee woon yëpp bu ñu waxante suñu diggante ak yàlla am na ci loo xamante ni ba léegi defaguñ te liñ doon taxaw di kaas yëpp ba tey ñu ngi koy def muy transhumance beeg muy base militaire américain yi France yi nekk fii biñ nekkee opposition diñ doon kaas di wax lii dañ ko fi jële buñ fi ñëwee dañuy changer monnaie beeg bien vrai que teel na waaye ci seen wax la bu bokk wax guñ yéen ci yebb ba léegi ñun Afrique chaque jour buñ defee élection pion tubaab yi rek lañuy fal chaque jour fexe nañ teg nañ Assimi Goïta pression ba mu nangu signé pour que ñu def ay élection moom mu bokk teg nañ ko pression ba mu def ko waaye dem na ba mu xam ne que lii jëmut kër buñ defee élection mun nañ ko daane wala ñu teg koo xamante ni pion tubaab yi la konoon Assimi dañ koy rey buñ defee noonu Mali bu mu daanu defaat noonu Burkina defaat noonu Niger te xam ngeen ni Assimi du moom seul dafa am yeneen puissance yu mu lekk loolu ku ci mel ni Russie ñu koy jox ay renseignement di ko jàppale di ko xelal kon bu demee tey nangu démb bañ tey dafa fekk ni dafa am lim ci gis man di yàlla xam na ni ñoom 3 militaires yépp sama sañoon à vie la ñuy toog billaahi wallaahi ñoom ñëpp à vie ndax ñoom kes ñoo fi taxaw sacrifice seen bakkan ba pare jël yoonu dëgg tegu ci ñun ñëpp ñu ngi koy gis ñun ñëpp dañu gis li mari di def ci wàllu développement moom sa bopp ak mbiru terrorisme effort yi mu siy def ba mu ñemee taxaw ci biir dëkkam criminaliser l'homosexualité ñun dëkk africain moo ko ci defagu ñun Sénégal ñu ngi taxaw fii di ngawti rek ba léegi criminaliser guñ ko bépp réew africain bu taxaw criminaliser mbirum góor jigéen rek dangaa patriote dangaa moom sa bopp yàlla xam na ko ndax mbirum góor jigéen dafa am doole ci Occident yi du seen problème du pays africain yi faible rek ci économiquement ci armement ak leneen mais seen problème yépp li ñuy xeex guddeeg bëccëg suba ngoon ko pour ñu disparaître l'islam bi fi dund mu disparaître mu dee billaahi bu nangu woon bu africain yi nangu woon tey teg fale l'islam billaahi wallahi arab yi duñu ëpp alal tubaab yi duñu ëpp dara mais li tax ñu ñuy teg pression bi di ñu gëmloo ay mbirum góor jigéen ak mbiru yu bon ak yépp l'islam bi lañu ngëpp l'islam bi nekk Afrique amul Makkatal Mukarrama
amut Medinatul Munawwara amut feneen ak amut feneen waaw amut benn réew bu mu am bu dut ay Irak yooyu kaay na ay Yaman ak yooyu moo tax mayuñ foofu jàmm mayuñ fii jàmm l'islam bi africain yi ngëpp moo tax ñu leen di teg pression tey jii bépp réew africain bu taxawoon tey jël l'islam teg ne yàlla xam na ne nga développé ñu may la sa jàmm gisoo réew arab yi ñoo fexe nañ bu seen l'islam pëpp la pëpp bu doon gerte pëpp lay doon ndax liñ fay def lu ci yu bon ñoo dàkk jàng alquran mais loolu jàng alquran du l'islam yéeféer sax mën naa dem jàng alquran bu mokkal yéen ngeen gis doomu haram bi ñu fi dugal fi israélien buy wax fi ay hadis yu leer nañ ak ay alquran yu leer nañ te doomu haram yéen ñëpp xam ngeen Assimi Goïta na toog 1000 ans bu naree dund 1000 ans naka toog ci pouvoir bi te Mali doxal ko waaw man di kontaan naa si moom bu baax yàlla xam na ko bi ñu wote woon loolu bi ma gisee information boobu ñu wote naan élection nangam yàlla xam nañ dama tiitoon ndax dama doon ragal ñu dem élection am Assimi daanu te ke fa toog pion occidentaux yi la konoon lii mu tabaxoon yépp ñu mabbal ko billaahi wallaahi képp ku ci nekk ci pouvoir bi te juboon na la Assimi si met dali ci xaj